li nga jëkk laaj lan mooy goromaale. Goromaale mooy ñu gorowante rek ñu gorowante la ñuy wax bu dee nag ci arab danay tàqale baat bi rek di asihru alxama maanaam ba kii goro ki ci mbokki ndaw si ak ci mbokki waa bu dee wolof moom ñaari bu ne goro rek mën na jël ci ñaari wet yëpp yow góor gi dugg ci biir kër takk fa soxna seen goro nga waaye ñu itam sooy goro lañ moom mooy gorowante. bu fekkee laaj bi nga laaj nag kii wax ne kilifa nga dafa lànk maye doomam keneen maye ko nu suñ bay dee moo jumuloo nga laaj loolu nag moom munta ne ndax am na nu ko lislaam tege bu fekkee wayjur la wayjur doomam bu ko lànkee bañ koo maye des na ko laaj ba xam ci yan condition la ko teg bu ko tegee ci lu yoon maanaam lislaam dafay fekk si baay ba daal ne ndaw si sa baay moo am ci yow kàddu googu bu fekkee teg ko fu yàlla nag bu noo àtte tey àtte lislaam day dem ci nga xam mooy alqaadil islaam yi leeral kooku mooy fexe baay ba jël ay responsabilité mooy jël ay responsabilité moom ba baay def la war a def bu ko defut nag xaadi mën naa def waaye lii am ci wolof léegi ëpp naa def jur sa doom nit dikk xëy na yaa xam la tax nga doog ko may mu dem ci nijaayam nijaay xët ne dañ koy maye ba sëy boobu munta sax ndax nijaay du kilifa al awliyaaw kilifa ci wàllu néegu sëy minal asaba mooy ci côté geño lay féete waaye ci côté néegu day munta doon kilifa moo tax bu fekkee tey yow bàyyi yaa fi ne doo maye sa doom te la tax nga doo ko maye xëy na jubloo ci ay bu ndox da ay xeex ak def yëf boobaa kay nijaay amut doole yi di ko maye muy wéy bu ko mayee moo jàmm bu ko maye woon ñooyam rek sëy bu du wéy ayyuma imra'atin nakahat bi ghayri izni waliyyiha fa nikahuha baatil loolu yi sansam waxoon ne bépp jigéen boo xam ne sëyi na ñu takk ko takk kilifaam mayewu ko sëy bu baaxul waxaat na feneen laa nikaaha illa bi waliyyin wa shahiday adlin ab sëy mënta fasu ci lu dul kilifa ak ñaari seede yu maandu wala taala alam bi